Don't leave a kiss away. Don't plan on yet. Don't them boys know. Begal ñu ñi sopp bëgg ñu dem dégg na musique dafa bari barrière comme suñu bop rek wara def carrière metti metti kon dina mësa neex kay digé bu nice rek loolu moy metti won na lool ñu nañ ni ni duñu dem té mu ñi ni ñëpp ñi naan doon dé dafa melni tay ji lañu gëna bëgg musique yag yag di nga dégg lu suñu yi gëm li ñi def rek lu ñew ñu fënté ko don dem boys dem bi fi na ray ni ciow comme suñu baat fas yéne ci am ko la wal suñu sam ci flag fay ci ben la fi do ko ma sa gis fenen yaangi di ñew ak fen yon bi sori no waye duñu don dem boy la sentu ñu ci kaw